xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. xibaar yi dañ koy door rek mbirum Ngoné Saliou Diop mi nga xam ni tey jii depuis 10 heures ci suba ak léegi ma nga ci direction spéciale de cybersécurité ñu koy déglu ci digganteem ak ay kàddu yoo xam ne daan na ko yëkkati woon jëmale ko ci pël yi di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Ngoné Saliou Diop tey jii lañ koy déglu ci DSC direction spéciale cybersécurité waaye nag amal na yeneen ñaari plainte yoo xam ne daan nañ ko tegaat ci ndoddam tey jii. tension bi kon nag daal ma ngay yokk ba tey ci mbirum Ngoné Saliou Diop ci information yi nga xam daan nañ koy jot journaliste bi jamono jii ñu nekk di ko diglu ci division spéciale cybersécurité DSC ci mbirum nag ay plainte yu bari yoo xam daan nañ koy déposé jëmale ko ci moom. waaye tey jii ci alterné ji ñaari plainte yoo xam daan nañ koy enregistré loolu yi nag daal tey jii mu nekkaa lu yees ci mbir mi ñi nga xam nag ñoo ko def mooy alpulaar yi nekk ci diaspora bi waaye tamit association internationale des Jaawondo ñoom ñi nag daal ñu daal di xam ne ni Ngoné Saliou dafa yëkkati ay kaddu yoo xam ne yu tegnuwu la daal koy def seen kaw tey jii kenn ci ñi nga xam ne sax ñoo déposé plainte yi wala ñaar ci ñoom daal nañu yëkkati ay kaddu wax ci boobu la mbir daal di ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne jàpp nañ ni Ngoné Saliou da leen koo def waaye keneen ki nga xam ne ba tey jii mooy jàkkaarloo ak yoon du kenn ku dul Pape Makhaba Diouf mi nga xam ne tey jii la jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di attekat bi ci mbir mi nga xam ne nag daal moom Pape Makhaba Diouf daal na ko yëkkati woon muy ay kaddu yoo xam ni daf ko daal di waxoon moom Pape Makhaba Diouf mi di porte-parole adjoint alliance pour la république APR Pape Makhaba Diouf mi tey jii ci lundi bi ci tribunal bi nag daal fa lañ ko daawoon attee ngir nag mbirum diffamation ak sax daal di fësal ay kaddu yoo xam ne nag wér procureur bi nag daal daan nay wax ci boobu la mbir contre Pape Makhaba Diouf ci jamono bi nga xam ne audience bi daan nay am moom procureur bi nag daal daan nay yëkkati ay kaddu yu ferme ci mbirum Pape Makhaba Diouf daal di sàkku ñu daal di koy tëj kon juróom benn weeri kaso yoo xam ne nag daal daf koy tëdd ak 100 000 francs yoo xam ne daf koy daal di kon fay wala sax juróom benn weeri kaso yoo xam ñett yi lay tëdd ak 100 000 francs yoo xam ne daf koy daal di fay comme amende waaye nag défense bi nag daal moom Pape Makhaba Diouf mi ak ay avocat am daan nañuy plaider xam leen nag daal ñoom ñi jublu woon ci woon nag dara loo xam ne pour yàq der la wala pour sosal nit waaye nag daal mbirum intérêt public lañ ci jublu woon waaye nag amuñu woon benn jubluwaay ngir daal di yàq deru kenn ku mën a doon. Pape Makhaba Diouf nag mbir mi ab coono loo xam ne dafa dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Jean Michel Sène mu nekk directeur général de l'agence sénégalaise de l'électrification rurale di ASER moom mi moo déposé ab plainte ginnaaw ay kaddu yu nga xam ni Pape Makhaba Diouf daan na ko yëkkati mbir mi nag daal mi ngi xew ci ab émission télévisée boo xam ne ma nga amoon ca 17 septembre atum 2025 ci loolee moom monsieur Diouf mi nag daal daan nay évoqué nag ab détournement boo xam nag dafa toll ci 37 milliards de francs CFA loolu yi nag ci agence boobee daal yëkkat nag ay accusation kon daal koy teg ci kawam loolu kon nag daal moom njiital ASER li jàpp nag daal ay tuuma la yoo xam ne daal nañ koy yëkkati teg ko ci kawam ba tax mu daal di dem kon ci yoon ci mbirum yoon ba tey ci la ñuy des keneen ki dem ci yoon te kenn téewu ko du kenn ku dul Yacine Fall moom mi nga xam ni tey jii daan nay demoon xooli kaso bu 100 mètres mu nekk ab visite boo xam ne doon na ko amal tey jii moom ministre bi nag daal daan nañ yëkkati ay kaddu di dénoncer bu baax a baax ni Sénégal depuis indépendance ba tey nag tabaxuñ benn kaso tey jii ba mu demee ca prison centrale de Rebeuss moom ministre de la justice garde des sceaux Yacine Fall daan nay nag def ab constat boo xam nag daal amul benn concession boo xam ne état bi daan na koy def rawatina nag ci lu jëm ci système pénitentiaire boobee bu réewum Sénégal moom mi daal di jàkkaarloo ak way taskatu xibaar yi daan nay dénoncé nag daal ab surpopulation boo xam ne daan nay am ci kaso bi waaye nag daal mi ngi fàttali bu baax baax nag daal Sénégal tabaxul benn yoon kaso depuis bi nga xamee ne am na indépendance mu xam leen nag daal il faut ñu am courage nag daal di koy wax depuis 1960 ba tey nag daal suñu réew mi tabaxul benn prison neen nag daal dañoo rek defaraat ay prison yoo xam nag daal wala sax ay établissement yoo xam ni daal nay exister déjà mun nag daal loolu yi nekk loo xam ni dañ koo dond ci jamonoy colonial ya maanaam kon jamono bi nga xamee ni Sénégal moomul woon boppam moom ba tey ministre bii nag daal mi ngi joxoon baaraam tuuma nag daal ab retard historique boo xam ne am nañ ko ci boobu la mbir te ñu war ko corriger nag balaa yàgg dara kaawu Rebeuss di ab kaa bu symbole lool ab système pénitentiaire boo xam nag daal daanaka daal day nekk à bout de souffle loolu nag daal di wax ab crise boo xam ne daan na koy am plus de 3700 détenus ñoo fa daal di nekk maanaam kon ñetti junni nit ak juróom-ñaari téeméer jamono ji ñoom ñoo fa daal di nekk te foofee nag daal début ba juróom-ñaari téeméer nit rek ñoo fa doon nekk maanaam capacité kon bi mu am 800 places dong la kon nag daal daan nañ am ab taux d'occupation bu toll ci plus de 460% ci situation boobee nag daal Yacine Fall daan nay annoncé ab série de mesures d'urgence boo xam dinañ ko jël ngir nag daal di mën a désengorger prison yi bu baax a baax waaye nag daal di accélérer ay procédures judiciaires waaye tamit ak lu jëm ci promotion des peines alternatives à l'incarcération waaye tamit achèvement des nouveaux établissements pénitentiaires maanaam kon daal di kon fexe daal ba prison yu yees yi nga xam dañ koy tabax mu daal di gaaw a pare nee
it nag daal dinañ taxawal ay solution yoo xam ne yu am solo lay doon ngir nag prison yi daal di mën a nekk ab lieu boo xam ni lieu de réception lay doon waaye nag du nekk ab condamnation boo xam ne daal dafay nekk promiscuité loolu yi dafa daal di waxee moom mi nga xam ni moo di ministre Yassine Fall ci mbirum yoon boobee ci la ñuy des ba tey keneen ki nga xam ni dafa bëggoon a génn réew mi ginnaaw bi nga xamee ne sax yoon moo ko daal di interpellé du kenn ku dul Pape Malick Ndour Pape Malick Ndour daal dinay dénoncé li mu jàpp ni ab enlèvement la nekk nag ab enlèvement politique waaye moom mi xam ne na ne mi ngi préparé bu baax a baax ak fay wala ak riposte goo xam ne war na koo def moom mi nekkoon ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour daal dinay nag dem bi ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay dund ak guddi gu metti lool wala sax gu mouvementé ci aéroport international Blaise Diagne ñu daal di koy interpellé samedi ginnaaw bi nga xamee ne dafa bëggoon a embarqué ci vol de Royal Air Maroc naroon dem nag ci Casablanca foofu ci lañ ko daal di escorté daal di koy génnee aéroport bi ay agent yu police ñoom ñoo def lu ñu mel information yi nga xam nag daal Baatu Dëgg TV daal na koy publier mi nga xam ne responsable politique bi nag daal nay ñibbiwaat ca këram ginnaaw bi nga xamee ne mbir ma daal di am waaye moom Pape Malick Ndour mi sax ginnaaw ba daal nay génn ci ay leeral xam le ni moom mii kat France la jëmoon directement waaye ci ginnaaw baat ci ab point de presse bu mu xam ne moom Pape Malick Ndour mi nag mi ngi xam ne ni ki wu tuumaal ci mbir yi nga xam ne ci lañ koy tudd jamono ji moom xamul kooku te nag daal mus sa jëflante ak moom benn yoon la ko xam muy ginnaaw bi nga xamee ne kooku tuumaal na ko ci lay dem gëstu ji ngir jéem a xam kooku mooy kan moom Pape Malick Ndour nag tey ji daal nay wuyu ji ca section recherche bu Colobane ña ngi koy déglu jamono ji ci moom la mbir muy ay mbir yoo xam ne xewoon na fi ci mbirum mars atum 2021 ginnaaw bi nga xamee ni Pape Abdoulaye Touré daal nañ koy jàppoon daal koy dóor ba torturé ko moom mii nag daal mu daal di waxoon nañu def lu ni mel Pape Malick Ndour mi daal na ci bokk loolu kon moo taxoon mu daal di porter plainte contre général Moussa Fall Pape Malick Ndour ak Antoine Félix Diome moom mi daal ñu jàpp ni ñoom ñoo commandité woon jàpp googu yi nga xam ni jàppoon nañ ko daal di koy def ay ñaawteef ginnaaw bañ koy tuumaal ni dafa bëggoon a dem kër Mansour Faye daal fay def jëye moom Pape Abdoulaye Touré boobee moom Pape Malick Ndour daal nay xam ne ni xale boobee amul benn enjeu politique kon bu mën a tax daal may jug di dal ci kawam waaye tam ba tey moom mii mi ngi xam ne ni xale boobu nag baal naa ko ndax ndaw la boo xam ne man maa ko waroon jox liggéey te joxuma ko liggéey loolu yi dama koy comprendre bu baax a baax lii comme ni ma ko waxee ci mbirum Pape Malick Ndour bi ci loolu ci la ñuy continuer ndax dafa laale ak violence yi nga xam ne amoon na ci 2021 2024 section des recherches kon moom mi nga xam ne ñoo yor mbir yi ñi ngi accéléré audition yi bu baax a baax ginnaaw partie civile bi famille bi nga xam ne ñooy famille Cheikhouna Ndiaye ñu daal di koy reyoon le 4 mars 2021 ci manifestation yo amoon ca Parcelles ñoom ñi daal nañuy dem wuy ji ca gendarmerie lundi 4 ak yeneen ñeenti famille de victimes yoo xam ñoom ñi ñëpp nag daal nañuy dem daal di wuy ci boobu la mbir ngir nag daal mbir ma kon ñu daal leen ci mën a diglu ba ñu daal di xam nag fu waane ti mujjee ki gëtam Pape Malick Ndour tamit ni ma ko waxee woon tey jii lay wuyu ci même mbir boobee kon daal dañ xam ne ni mbir la boo xam ni ñu bari kon tey jii daal nañ leen di woo ñuy ay famille ñu war a wuyu ji kon mën nañoo jàpp nag mbir mi yoon dina accélérer liggéey bi mu daal di gaaw jeex bu baax a baax li ñëpp di laaj nag mooy PV yi amoon ci enquête police ba 1000 duten daal ci amoon ana PV ya fan lañ ko sànni ndax PV yi dañ koy jëfandikoo ngir mën koo dugal ci enquête bi wala PV yi fan lay mujj mbir mi doy waar te doyati waar ca Kaolack ab effondrement d'un immeuble moo fa daal di am maanaam ab drame bu am dimanche 20h55 bi mu jotee ca quartier bu Passoire ca Kaolack ñaar nit daan nañu ñàkk seen bakkan ginnaaw bi nga xamee nag daal ab immeuble daan dafay daanu kenn ku góor ak ku jigéen ñoo fa ñàkk seen bakkan ñoom ñii nag daal kon daan nañu génn àdduna ginnaaw bi nga xamee mbir mi daan nay xew mu nekk nag ab R+2 boo xam moo daal di daanu mu nekk nag mbir boo xam ne mbir bu doy waar la ay blessés yu bari tamit daan nañ leen di recenser daal leen transféré urgence ca hôpital régional Alaaji Ibrahima Niass ngir nag daal ay soins yoo xam ne nag dafay tax ñu daal di mën a tanewaat bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di sax ngeen abonné suñu chaîne te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen